السماء لي قاد فضله العظيم وقاد لي ذو النظيم ولي كان بعظيم ولي قاد نعما mais nag kii rajo bi soxna Marie la première dame ñoom ñaar bokk tey. benn soxna Marie Diop bi ci ñi muy liggéey la woon. mais kii ci des xaritam la ñoom ñaar gàttal ñoom ñoo defandoo lépp macha allah nee na ba lépp rafet nee na it mu taxaw ko lool. La lumière. La lumière. nee na it mënagul dara mais noonu yàlla na koy moom mi doon wax moo tudd soxna Ngoné Thiam. bismillah rahmaani rahim. ab li sabbi na tan di ko liggéey ñoom ñaar ñu leen yaasal bi. sëriñ bi ñu siyaare. dinaa ñu la ñaanale yàlla yàgg na fi lool dinaa ñu ñëwoon nag ànd ak soxna Bari mu papa mu ànd ak ganam bu tedd bii tey di Sénégal soxna Mari Faye ku ne xam nañu yaa ko boole woon ak soxna Bari waaye di nga leen boole tey mi ngi koy ñemmeeku mi ngi koy bàyyi xel bis bii ñu jubbi xam nga ni amul lu ko ëpp te soxna Bally kuy dàq njëkkam dàq ko ci soxna Jaar moo tax mu ñëwoon tey ànd na ñi mu am ak xaritam teew fi tamit ci ndigalu borom kër monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ñëwoon nag wuy si woote bi soxna si nee na teel ñoo ñëw lool mais suba la ñu ñëw boo bàttee ne dafa moom yëkkati seen garanga ak kàddu yu rafet fësali seenu sofeel jëme ko ci moom te moom soxna Bally ku ko jàpp mbaa mu téye ko ni sa jëmale ko téye moo tax mu àndaat ñu ne dañ demaat ba ci sëriñ bi ñu yeggaat ci moom nomati nee nañ président bi nga xam ne mooy borom këram ñu ngi lay gën a dénkaat boppam ci chef de l'État lépp mooy Bally bi ngeen doon ci moom doon kilifaam ci sëriñam bi lépp ko yéen a dégluwaat ci mbooleem taxawaay yëpp ndax nee na yow kan Mbàkke sant na ñëw waaye repère la baat boobu ñu lay wax naan la le père de la nation président ne ñu ngi koy gën a fett nee na laaj jaboot gaa ngi ñëw nañu fas yéene ànd ak yow muy si la ci bopp sëriñ nee na mi ngi leen di def nuyu bu baax nee na ñu ngi ànd ak mbégte bu baax a baax nee na jiite bi nga xam ne madame la première dame def na ko nee na muy nii mu def ci soxna Bally sëñ bi nee na loolu lépp nee na loolu lépp yittewoo Sëriñ Tuubaa rek
nee na mbir mi loolu rek la loolu am. waaw ma dégg nee na loolu rek la am. nee na ginnaaw nag waa ñu day leen sa yitte ci soxna Bally nee na mel na ni leen rek a yitte mel na gis nañu yitte ci Serigne Touba nee na kon am nañu mbégte mu rëy sunu xol seet nañ moom bu baax nee na yëg nañu nee na ñu leen def nee na yitte ji nga def ba ñëw fii nee na jéego yi nga def ba ñëw fii nee na yéen a Serigne Touba ak jëmmi soxna Bally bii feeñal ko ci soxna Bally nee na loolu gis nañ ko bu baax a baax nee na loolu nag xol sedd na ci buy nee na yitte yaakaar am na ci loolu bu baax nee na am nañu taxawaay ak yaakaar bu baax a baax nee na di jàmm mbégte bu baax nee na loolu yëpp xam nañu tamit yow président sini kalau bisa diri sih. Majalah. buntu ba léegi naa yaa ngi mën a jël. ah baax na.
jërëjëf salaam. Soxna Bally noo ngi siyaare bu baax Bally su noo ngi amaan mbégte lool di dalal sa gan bu tedd gi nga xam ne mooy ñëw ci yow tey muy madame la première dame Mahécone Faye di amaan mbégte lool ci sa dikk gi nga dikk fii ci Porokhane fekk si Soxna Bally Mountakha ànd ak délégation bi nga àndal noo ngi lay dalal jàmm di amaan mbégte lool fii nga xam ne fekk nga bi Soxna Bally Cheikh Souhaïbou Soxna Bally Mountakha Soxna Bally borom fondation Soxna Bally Mountakha nga xam ne fii nga ko fekk fii day bëgg-bëggam dëkk bii nga ne muy Porokhane ndax ku ne xam ne na Soxna Bally Mountakha mooy jëwriñu Porokhane waaye Soxna Bally Mountakha mooy jëwriñu waañu Porokhane kon fii nga dëkk muy madame la première dame noo ngi amal mbégte lool di la dalal ak jàmm di la wax ne fii nga ñëw sa kër rek nga ñëw ndax soxna si moom ku ko fekk fii ci Porokhane dana mbégte moo xamante ne ndax xam ne ne Touba autoroute à péage bi gàtt na lool péage bi mën ngaa départ rek dans 2 heures de temps 1 heure de temps nga ñëw waaye fii nga xam ne balaa ngaa yegg si fii ci Porokhane di nga daw ay kilomètres yu bëree bëri looloo waral Soxna Bally day wax ne saa su ne ku ko fekk fii ci dëkk bii danga xam ne yëg nga ko waaye fonk nga ko waaye jàpp nga ko kon madame la première dame ah ñun demaan nañu mbégte lool ñun njaboot ci waaye noo ngi lay seeree na noo ngi lay santaat bu baax ndax màggalu Tuubaa sa taxawaay ci Soxna Bally waaye sa jàpp ci Soxna Bally waaye sa yëg ci Soxna Bally waaye sa fonkeel ci Soxna Bally madame la première dame kon soo bàyyiwaatee sa yitte ak yëpp seen calendrier ni mu xatee nga départ Dakar nga ne fii rek laa jëm ci Soxna Bally Mountakha muy Porokhane kon noo ngi lay xamal ne amaat nañu mbégte lool santaat nañu bu baax a baax dina ñaanal yàlla yar sa borom kër bu baax bi son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li nga xam ne moom la bëgg ci réew mi te yéene ko ci réew mi saa borom defal ko kattan dëpp ko kattan waaye taxaw ko defal ko ndimbal ba li mu ci bëgg lépp mu mën koo eggale ci barke borom bis bii di Soxna Mame Diarra ndax noo ngi lay xamal ne sant nañu bu baax dégg nañu bu baax noo ngi lay dalal ak jàmm di la wax ne fii nga ñëw daal sa kër la noo lay dalal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah dama la ko gërëm di la dalal madame la première dame dégg nañu loolu kon maa ngi jox kàddu gi ki nga xam ne moo yor kàddu Soxna Bally Mountakha muy Serigne Mourou Mamour Lo Gaye def Bour Dali kaddu gaa ngi nii Serigne Mourou Mamour Lo kaddu Soxna Bally Mountakha bismillahi rahmani rahim xabir safinatan bi kulli janna min daaratil min na riyaasa min na gannaaw bi nu sant yàlla julli ci sangi Seydina Muhammad noo ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla fi yàgg loolu fi ànd ak naa yi mu naa la diine naanal ko lislaam
mu àggale koog sagoom te mu ànd koog moom 2000 habitants bi te yàlla mën na ko yëkkati kàddu yi sell nag kàddu yi tedd di bàyyi ko ci soxna Bali Mountakha bintu Serigne Souhaïbou Khadim Rassoul jëm ci ganam bu tedd ji mu am tey di xaritam di soppeem di doomam di léppam muy madame la première dame du Sénégal fay noo ngi lay siyaare noo ngi lay dalal noo ngi lay ndokkeel ci sa këru bopp soxna Bali Mountakha wax ni lii Seydou wax léegi rek loolu ay waxam la fu ko waaye nekk bëgg na fu nu ko siyaare see bëgg na waaye nag ak mbégam dëgg nag mën nga fekk ko Porokhane ndax moom nag Serigne Souhaïbou moom la fayee soxna Jaara ñu tuddee ko bi ñu ko tuddee soxna Jaara ba noppi cërub soxna Jaara ci kër Sëñ Touba ku ne xam ne Serigne Bassirou ñu jëlaat ko nag indiwaat ko kër Sëñ Bassirou joxoñ ko Cheikh Mamadou Mountakha nii mu fi la génn kon bu loolu amee nga fekk ko fi moom ñëw ko fi nga xam ni foofu lépp ci moom li nga ñëwee mu wax doomam di baax bii mu dalal la muy Serigne Issa Mbacké mu Serigne Moussa Bassirou moo toog nii moo jiite comité de pilotage yu màggal Serigne Cheikh Diop Kokki mi nga xam ni mooy président fondation Soxna Bali waaye nag di suñu jëwriñ ñu waa fekk yëpp moom it soxna si nañu dalal la soxna su koy na ñoŋ mi ngi nii toog di koo xam ni day jëwriñ ci soxna si waaye di taalibe Serigne Touba di jàmbaar soxna Mariama Maane mi ngi nii toog di doom ci moom ak soxna Anta Gueye soxna Koumba Mboor mi ak mbooleem bi nga xam ne rek ñooy mbokk taalibe yi soxna Baye wax ni nag faram sedd na tey bég na Serigne Jiri toog moom it mi ngi nii toog di kenn soxna si di jàmbaar li tax bu ñu ñëwee waaw mënoon nañu ñëpp ñëw waaye nag ñi nga gis kenn ku ne am na lu mu représenté am mbooloo mu taxaw ci kanamam li ma la koy mën a misaalee rek mooy service Sénégal bari na société yi bari na waaye talaata ak àllarba bu jot son excellence président Bassirou Diomaye Faye mënta toog ak service yëpp waaye service yooyu buntu bu ne ministère ba ko jiite de moom la ñuy woo lu waxtaane li ñuy waxtaane moo wane ñii tey nga gis kenn ku ne ci ñoom ak la ne ci ginnaawam ñoom ñëpp bu ñu bëggoon daje du ñu xas ci bëri loolu nag li tax soxna si ne na jëwri ñi ñëw ak kilifa yi fekke ko loolu wàccuwaay la ndax fi ñuy falee wàllu ak leen foofu sama foofu lañu bëri te nag yàlla suñu borom ci ay ndogalam dafa xaaru ni man moo jël sa borom kër def ci moom gaawteem boo xam ne kii mooy Serigne Modou Rokhaya moom Serigne si Asfal mooy Serigne Bassirou Serigne Jiri Ñang moo toog nii di doomi Serigne Khadim Ñang mu Serigne Arbe Serigne Fallou Amar nii doomi Serigne Moutada Amar la bu gàddi yàlla Serigne Khadim Diam yi di jóoruñu Serigne Saliou Touré ak mboolem ñi fi teew li ma doon wax ci kàddu gi rek ma ni ki nga xam ni mooy sa borom kër fa xaaru ni maa yurit yàlla da ko jëfandikoo ci moom ndax loolu day wane ni li si ñëpp laa doon wax naan ku dund ba déwén lekk ba déwén jéem yàlla xar dana teg teg sëñ bi ne wërsëg nag gerte gàttam ndax da ngeen di daje ndax son excellence boo xoolee nii ko yàlla joxee réew mi service bi mu nekkoon yirifu ko dëkk ba mu dëkkoon yirifu ko waaye li mu njëkk a yëg ci àdduna mooy pale moom la li ko yëg ci àdduna te ku ne xam nga ni nit ñi li baaxoo miin mooy def escalier di yëg ci bii yéeg ci bii ba àgg fee yàlla wane nag man maa mën lépp jëlee nit ki fii indi ko fii kat loolu nag taw feexu suñu borom la waaye ab jàngat la waat ci mboolem sénégalais ak mboolem kuy jullit nga xam ñiir ñu xam ni li ñuy daw di ko wuti ak di ci sonn yàlla moom noppi na ci lépp gannaaw yàlla noppi na nag kon new dal la xel yi baax soxna Ba li wax ni nag mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ci sa yaram sa teggin ak sa comportement jotaay bi ku dugg xol yar lay gis ci gisoon nañ la gisaat benn premier ban bi gisoon rek ci même melokaan
ci même façon ci même toogalin ci yar ci teggin ak ci nit ñi nag boo defee nii duñ ko wax ñu koy wax nit koo seen mi dem am na journal waaye fi mu koy liiree du ko xam waaye sa yar ak sa teggin ñëpp xam ne ko président Bassirou Diomaye Faye yar gi ci moom